الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نجي سنت يلا نجلي مولانا رسول الله جني بولوم يك بولوم جين مغن لو جيتل جنيو جسون سن سن كليف سن سري سن لوم سري عمل كام ماي حاج عبد الله محمد المشري إني الحاج عبد الله نجيب كان غيري وكسي جمالو ده برم خم خم لو تاريخنا تاريخ برم خم خم لو def na ay conférence bi ci atou waccé bopam ma ngi sétan ben vidéo ci dem yele place na demone ko dina soori ci aduna bi ni koy présenter waji la ko nan la lay présenter mu nek wax al talib ilmi moy sakkat xam xam ben étudiant muy sakkat xam xam mané ci ñay ci melone mom aduna baax sayyidi al hajj abdullah ibn muhammad al mishri jamaatul ulam dayna rek ko nga xam xam nek al hajj abdullah jamaatul ulam way sokiya kene do moy do muhammad al mishri muhammad al mishri nek ben goor ci goor ibrahim yi ben ecole ci ecole ibrahim yi amul ci fay bu baye bi tay ci aduna bi min al sharq ila al gharb ko xamne njeri ñu wo ci ecole sayyid muhammad al mishri lepp tan yo baye rek ko meuna nek ci aduna bi jange nga ci ecole muhammad al mishri ndax roy kay la ci mahabba ray kay la ci sit moy deug ray kay la ci xidma ñal cheikh ibrahim dess mom gene aduna nak dañu ne won xeyna ku melni mom do ko am mais bi ki ñewé taxaw nit ñi nekké ah ma yamsakillahu ya fi mithlahu badalan aw khayrahu inna alquran tibyana bi kat bi ne nekké ma yamsakillahu lepp lu yalla efface ya fi mithlahu dana indi lu nuro ak lolu aw khayro wala lu gën lolu sax ki ni tok ni défense la défenseur la ci fay bi cheikh ahmed tidiane am na ko bindon téré di ngañ ni cheikh ibrahim yass mom mo bindé téré bu tuddu inzaru ifada ila ba'i dinihi bi shahada wa rad wani ko moy mohammed tahir al maygari mohammed tahir al maygari ben way la ci nigeria difa jang ba wara bind mémoire Abu Bakar Ngomi ben ben nonu bay ñass té université ba né ko bindu ko ci bay ñass nak nañ ñi bay ñass ndax Nigeria la dekk gis na ni Yalla maye bay ñass Nigeria min tassare ko fu diine min tassare ko fu tariikh min tassare ko fu xeyba ki ñaan japp ko mëna waaji na bind ci bay ñass nak nañ ñi bay ñass ndekete li Abu Tayyib أن النبي يقول وإذا أراد الله نشر فضيلة قوية أتاح لها لسان حسوس يا لسبق يتسارع جنيل يا لحول بين لام من ينون لام من ينون بذكرت جنيل بني كبايت خل خال بفك جنيل بني جابش نكت لولا يا لنمون شيء لطاهر ما يجري دان بفكر الشيخ إبراهيم يس حياته أراه وتعلمه waye am nañu jog rad ko bokku na ci ki tok sama wet defal ko ben téré go xamné misal la exemple la mu def ko ci uslu bo xamné dawul ko di sax ci talif ma sha Allah mu rad ko ci lamine xam xam sa ga wul ngañ ñu ñewul xaste wul waye limu wax yeb ko def ci xam xam mo may na ma téré bi 94 bo ko ziaré ta ma ko mu la mu jël téré bo boole ko benen téré bu rad wa joju en même temps ci tuddu arabu min hadith wa qur'an li cheikh mohammed abdullah wala ñaari téré yi may mako ma ngi yor ñaari téré yi gëli mu ne ma nak sama téré bi kitab shabab téré ndaw ñi la ndaw ñi soxla nañ té lam wax dégg la ci téré gogu nim radé mohammed tahir may gëri mom ak mbokam mom mohammed cheikh mohammed abdullah ñu tay ñaaral yalla yalla leen fi yalla bay waaji cheikh mohammed tahir may gëri wax na ci faylu ci biir téré gogu muy ñaan ñi bay di wax baye ñu wotu faydu bi waye man na nek limamul mahdi moy borom faydu bi wala cheikh mourou fouti sax man na nek moy borom faydu bi wala seydil arabi musaid mo wu yon nek ay bay ci téré bi di wax lam ta'rif faydata wal mahdiya wala ibn sa'ihin wala al fouti
وإنما تعرف أن تنتقد نبينا محمدا وأحمدا والأولياء الصالحين النبلاء أحبة الإله جل وعلا فلتحس أن يا إمام البؤساء ولتبأس أن يا إمام البؤساء من بالعدى للأولياء آذنه رب الورى بهربه وأعلنه منك يوم خموت فيد من باب فادة الكدوة لولو سيد محمد المسلمي موقف محمد ناصر الكنوي لا كل تقاتل سيرين بي موم سانخلا دوغو ييغلي نيم نيوغي في ديف زياره بي واني سونتي كوتي غبا سانخلا دوغو ييغلي موم سيرين بي تيلا نيو داكار جوغي مدينه باي سيدي سما خاج سما سيرين سما ولر ماي حاجي مول نعمه بايام مقدم بو ماغاما في فايت دي نعمه ماغام احمد مول نعمه دا نيك سما خاج سما نيك ماخمولان ñu daan taxaliko haaji bi nekk seetu gaay ñas doomu gaay ñas bi di gën no ko jur serigne bi haaj misri denk na doomu gaay am nangom jabor de haaji mo mo sam ñi wax na ma haaj serigne bi mo ngi fi ci dekk bi mu jox ma serigne bi ma nuyu ko mané ko li surprise bu doy war lu ndax ñu amon nañ ci waxuma ko ziyara mané ko lu nuroo ziyara ci bu ziyara ci fi bogon nañ nga yeksi suñu barke lola nga gis mbolom yi gis la ndax fi bokku na ci nga xamne ku len gis sa yaram tam na safara lolu mom man na ko tek sama loxo ci kamel fura wax xam ko mom ak xam ko bayam ak xam bayi bayam bako na len deet li deet li fat ala makari mi ma taqadam ahduhu fal majd mawruthun min al jad may teranga ni ci dina ba ci dina reey teranga yi moy nga joge ci tepp ay ma waaw nga xamne yow ku tek sa baye ko tedd sa mam ko tedd nga même sa baye sa mamu baye sa ko tedd nga té mu te nek jëf ñu waxoon defu bari ci jamono baye ma ñu jottu ko mu te nek bi amu tay def ne aral adizada taghlibuha kaseeran ala al awlad akhlaqul li an way li nek fa jafé fi aral adizada taghlibuha kaseeran ala al awlad akhlaqul li an ara gisna al ajdaga mam ya baxon ya ak ba ya baxon ya taqlibuha da na len jitu toujours ala awladi ta dom ya akhlaqu li am jikko yu yesi ñu len di faral jitu ta dom ya ba dom yu mel na ba ya melo ñu mam na melo do de faral di am moy fi ni nga wax na dom diiw la te diiwo ñu tim diiwo wa parce que waji lere bi jiti la bi jiti umu no jiti yalla may na ko ci sopp wacce bokkam boole yeek nañ ma am avion di jël Nigeria and ak khalifa bi Cheikh Mahdi Jan Ibrahim yalla xam na daf ma seen ci ma togon baam ko ko wit ci ma togon benen baam ci en togu ci mu baye ci togon ñew tok ci sama wex ma ngi yoon benn agent mu tey ko di lire ñu ci waxtaan ba yeek Nigeria wacce bokkam pour nga naan mom dem ba Zan Farak waye toujours jikko yi soppé ndax lélé nit ki jikko ba muy yor comme dé su tuké rek jikko ci sang waye nak tour ko halu nas fi asfal baye ñu ñene xali ñu koy xam ci tuki waji wacce bokkam tabé ci biir avion bi la gis mu ubbi valise di jël ay yéré di lemes ñew ba ci doomu baye jox ko yéré bi ci biir avion bi li maye tabé ba ci biir avion ba baye mu génné benn bagage riche ci cher génné ko ci valise ma koy gis mu daal di ko boxal ñëw ba ci maahi ñas naaj bu xalifa mu dindi ko jox ko ci biir avion bi maa koy gis man kay yaakaaroon naa di mën a tawee ci suuf rek waaye tawee ko ci kaw bay na àdduna samaay ci ilaaf gisee macha allah ñii ñooy papa yi
Cheikh Abdoulaye Abdoulaye mi ngeen gis ni keman la ñi ñoy serigne Abdoulaye xamna war nga woy laika abadi fajiini bi mislihim idha jama'atna ya jamiil majami ñoo ñoy sama bay ñan lay jema roy motax wa def sédé won ca bay ñu Muhammad Lamin Kane ca kaw la bi bay jéne aduna mu ne bay su nekk doon julli nekk doon ko yi nekk doon aji mu ne ndey jor rek duggal na ko jël loxu ndey jor rek duggal na ko jël ma sha Allah loolu ak mo ci daan wax bay تكون من جود ومجد وإنني بكلك يا بحر الأطايا لمعجب تكون يا الله لا سك من جود جليك وكتاب تابع تلا لا يا الله سك يوم أتوشي موقعي مجمع يا الله لا سك يا كتاب ومجد أكتاب وإنني من مئة أتوشي تدي ولي الله جورب باخ لعالي موي واخ باي نك اني من بكل يا بحر العطايا لمعجب جمايم تي سا جوك يو يو باي سا ليب ما ييب واي موي بوب دانا جيك ما شاء الله تي عبد الله دانا جيك تي سيرين بي توم داخ نيما غيسي سين تابي واو موي كات بي واخون نا موي قديم الفافا ني واخ باي تبرعت لي بالجود حتى نعشتني واعطيتني حتى حسبتك العظيم من بعد تبرعت لي بالجوج حتى انا عشت ما يغما ما يغما بيكتي نغ سو نيكون دا ما دي دوندال غما ها من من سب اعطيتني دنگ ما ماي حتى حسبت بتل ما ياكان يا ديغي تياخان كي نيك لي غما ياكان عبد الله دا ما ياكان ديسنا باسكو ديم لما يوني لي ما سول بوري كو انفلوب بوك رك لام سولال جيجين دي مو نيوات دا نوي ليغي ديم دو خات انفلوب خم غني لي نوب تياخان نو غريما تياخان لي نوب fan la ko jele mo ko dina ci gaay yi ñi ñoy roy kay la ñi ñoy serigne yi ñi ñoy wali yalla yi magi cheikh jotaay gi taxé amul benn jotaay bu tax ci aduna banuro jotaay gi am nga ki ki ni naam gaay nga dulli dal la ñi def ko ton ñu ko tire rek naam ci salaat ñoo ci dulli Seyni Haj nak na julli and ak ñoom Seyni Haj nak na julli and ak ñoom bismillah na julli jawar bismillah waaw ñu ngi doon wax ci sang bi ci kelifa bi suñu wolere suñu soppé nga xamné mu téw ci jotaay bi da naka taxna ñett xé inshallah taala ndax mi lay ko yalla may ci tambalé won ci mom waye def ci ay mam wa xam nga way ka def na won wala sta bi qani'in min kulli fadlin بأن أنما إلى جد همام ما ولست بقانع من كل فضل ثم غير جب جنر غير لن بأن أنما إلى جد همام لأن يوم أسكن يتمام بحرك ما نسمى ما نكو كبير سحر الميوت من يدينس يتم جداك ويتلال سو أنجر موم ولا من يوفيب كدك معط مولان إنها خمكي سمويتر كي ميتر soko fekke dekk mo la nga and ak mom tukki ki nga xam mom moy tan julli fajar ken manu fexé ci aduna waxtu julli fajar ñew nga fekk seydil haj mo ngi nek abadan man waccu ci aéroport Kano wi waccu nañ ci hôtel ben hôtel ci Kano and ak xalifa bi cheikh mati jack ibrahim hadizallahu ra'a mo la na sama dekk mo wax ko ni mo rek fajar su jotté def may ko ma mo ak wu yedd ñu julle do fajar da waxtam bes kena mu do lañ fa nek yeb fajar bu jot def den wa ko ci sama nek ñu julle nga fajar mu ne ndax mbolo mi do bëgg julle fajar ci mbolo la ko bëgg julle ki ray kay ki teye ko rek na la hayata ma yaru mun muntahi min rabbih wa lahu ijtihad mubtadi way kat bi da tag abul abbas limam du sayri mo do tag sayri abul abbas al marsi neena sama sayri at na la jot na hayata ma yaru mun muntahi min rabbih lepp lo xamne ku am dayo te yalla jot nako mom jot nako waye wala hutti hadi mukti bele ni mom yor yitt kuy tambal def mel tay la tambal sunu gem ci yalla ndax yitter bu kawé ci jam yalla ki ni nak wax bu bari ni yépp manon nako tek ci benn bay né mom bay ñu suboy na mo ko bay ñu suboy bay ñu min xam sun cheri cheikh sama hadji ibrahim ki di wa gëram jéné aduna bay ñu london ki la def benn marsiya di jalé bayu ki waye faté wul ki dalé na ko ci bir qasida bi di wax aya haju shamil lil maali musabiqan wa ishkabiran is anjabat takiram la da ma'lamu la anna dafantum muhammadan bi ma'nihi wal wujud wa huwa huma di baye ko way Allah koy way baye ki ak ki baye la la wax ki baye ne ko aya haju yow haju haju misri
شمي وغول للمعالي ديال كي مقام يقوي مصافقا دي جيتو ان دي نيكنتي غور يال خالي غا وايا وغول كي مان ميغا بو مانا نيكنتي كي مقام يقوي وديش نغا دوندو كابير نيت مات از اي ديال كيرام نا ni tebb mat ni tebb ñu la jur xeyal kon wax nga man te xale nga te bam koy wax wax 75 sante rek legi yag na baye di ko way ay beet yoy motax kero sama xassina ko mëna wëel dairatu ula def melni sax dama ittibas ci aya haju shammil lil maali musabiqan wa ishkabiran indima kiram may wax ahli al ula marhaba zid faqat tushmil ubb al khalil idhan ta'aluna lil qimam asina bu gudd la way na ko jang su demé ndax dama bëgg tenk waxtan bi ñu jox do ndax amul tan bi yégué do tay ak légui yaggu xam ak la ko yegg ci sey ji hadi mul ni'ma mi ngeen gis ni am ba xayam ak xam xamam ma sha Allah soko joxe micro fi man na ila irtijala fi arabiyya ba xajar jox fi fum jaar fa jaar mom hadi mul ni'ma ci setu baye xam nga dañu yaakar hadi mul ni'ma borom xam xam la sharif la ak na doom yaawu sey daara dede mom setu baye la ki yaayam doomu baye la mom nga sama ko mula lolu benen graal la ngi xam ci yi bari xam yu baye way ko mom hadi sharif man tammi ben bal ma xawa yaaka yumbe fofu ndax mom woyina man tay man jam da xewu Allahu akbar ah def na taqrir sama tere jenna tay ni un jour ñogi tok Nigeria ma ngi ak seen mahina sam ma koy wax bogo fatira ko yaak way suma yalla dimbalé woyima woy moko bindi ci loxom xam nga su nekkul woon da ko bindi ci loxom rek mom nekkul woy pet lu bari lu woy lu bari té tamit faté won la mu yor kon nak suma ko won waxon nit rek ak may wax dédé ni woji yaak fabrité waye am ngay tay kan fi ab yaak la xat yéne ma ngi koy bélé yi même ci sama téléphone moy yaangi fi ci sama téléphone ci fasina bu dudd bu ma defon ci baye ma won ko ko mo lire ko mu dal di wax dum ahmad ibn muhammad ka hilali lakin huna la nahsab bi kamali ayqin wa fik bi shayti wal zam gharsahu la taqis bi maqal qalin ghali ها انت قد جربت ثمرة حبه ناني جناه جواهر ولا اي صباح كامل ها من تاع نوت من قافي كما يقول من لا ني لا يقول صباح كامل مويا تو انكور كنت ماشي بار كامل تي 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 قافي لا ني انكور ما شاء الله ولي يلا برام خام خام وبا تابع ما شاء الله كويا سان رك لا بويي با ييتي ييب نيو تو يلا خامنا lolu rek won na len ki nit yalla la ndax suko yalla satul won ko baye tam yeb ñoo togal ñu fi ah yalla def ko dimbal nak suñu ne muhammad ibn mishri bayam ci ñi gënon bëgg bay na ci jamaa la bokkon mo dal wax bay ci ñeen di faral di dégg ci jour vendredi di passé ma ngi waxtaan ba leen di fatte li bay ci mishri wal bayam mo dal wax وإن كان قبيل الخليل يضرني فيا رب أدي لي من الضر ما تشاء يا يالله سو نيك لي يوتو تو باي ناس انا ما لور فيس بين سو يالله ولا في ادونا يا يالله فخيل ديال بيب لور يوم لك تو مكن ما جارو دا لور باي موني وكين قيل لي يوم القيامه فاستبي فهذا الذي تهوى فخذ منه ما تشاء لقلت لهم حسبي من الشيخ نظرة من قسمت من يالله سنة أخرى مشري أجانا يعني ديبو سنغر يعني ديبو ميو يعني ديبو لخ يعني سخنا يعني لن نبقى مشري نين لا يكي لقلت لهم دنا وقع يوي ما يلا يتمنى بل حسبي من الشيخ نظرة من المون باي ناس مفور كبير نفولي دولم بغينا أجانا أجل سريت أجانا kogu mo wax baye na respectum yalla dinanu la tura fi jahim wa narun haythu tujadu kadina mon ajana yi suñu la gisul baye safara la respectum yalla ajana yi so fa demé ci so baye safara la safara so fa duggé fek ko borom kale ni baye ajana la so fi ajana may baye ni ajana mo ajana mo tax baye mo ñu xamal la muy ikhlas selal di def mo jamm yalla ngir yalla yalla ay ajana bu kawé fekk na baye fekk na ay nit sukkandiko seen jëf di yaakaar aljana waaw baye fekk na ay nit di sukkandiko ci seen jëf di gis seen jëf te di yaakaar aljana di ragal safara
bañas lamuy jaamu yalla ci lamuy beur yépp ak xatma alquran yi muy def guddé bété koor yam muy def da'wa ila allah wota ci yalla ko muy def jëfëm yu baax yépp bay def la artaki amalan kalla wala adaban faqad tajarratu al ilmi wa al adab man da yalla yow yalla man bañas limay def li def yu baax yépp lamay jangalé ci xam xam lamay def ci may daan da'wa ila allah di wor di wote di jubal ni ci aduna lamay jaamu yalla ci guddi ak lamay motal alquran manam ñaari xat bay ci deet ci becc yeb la atu di amal yaakaaru mako ëlëk ci ci jëf yoyu la sukkandiku kala wala adaba ci tege ni la sukkandiku faqat jarratu ilmi wa adabi mana muccuna mana ci samay xam xam ak samay jëf li ma yaakaar na ngeene lu yalla mana jamu yalla ngir yalla fekk sukkandiku wu sa jëf lolo ikhlas gi ci tek bay ñu mo ko indi waye ñu yaakaaron ne nit ki day jam yalla ngir bëgg du ay jana wala rekal sabab bay ñu ben fala tujzini ya rabbi fi li yasiyan wala hasanan bal bil jamal al muqaddas yo yalla fala tujzini buma fay fi li sama jëf sayyan wala hasan sama jëf ñu rafet ak ñu ñaaw yalla buma fay ben ñu ñaaw ya ak rafet jëf ci ay ko sann bal bil jamal al muqaddas yo ci sa tar bu sel li la bëgg ñu fay bay dafa bëgg wax na bu sukkari ko ci jëf ndax sa jëf tek yaan koy gis rek def lek yi ray ci yalla xamal yalla nangom ndax alquran mo ne wal amadu salihu jef yu bax ya fawu def ko yeke kon su fek yang koy gis demo yeke tegu ni kon nit ki day jamu yalla ngir yalla kesse motax misiri radiyallahu anhu ci xam xamam do ma sha Allah ak bëggelam bu am bu reey do ci maulana cheikh ibrahim yass il faut ñu waxal leen ay waxam tuuti ci baye ndax waxu misiri ci baye day yokku tale ba essence la jëm ci yalla ñu leen misiri lan nga waxtu baye mu ne wa haqqi abi ishaq fi kulli mashhad wa ma hadha min tirs al maqam al muhammadi wa ma hadha min ilm wa hilm wa hikmah wa sidq wa ikhlas wa bazl wa su'dati لفي الشيخ من غور المحبة أبحر تقاصر عن إدراكها كل سيد من المانجي جن وحق أبي إسحاق مانجي جن في مقام بايلس أبي إسحاق سمين تبكي ما بايلس إسحاق دوم إبراهيم لا موجو إسحاق دوم إبراهيم لا أبو إسحاق أنا كيف قال إبراهيم موجو إسحاق موتا بني وقت إبراهيم أبو إسحاق باي إسحاق بما زيارة خليفة مكتبتي كمو جن أدونا في نيجيريا مو إسا خرامي ما نكو خمان إسا كرونو يا الله ما ينكو لما يبين نيك بين يوم أنت في بوسو ما نمها ما نكو واو إسحاقا يمتع الإسحاق ما نكو يمتع الإسحاق يونان تلا بايا إبراهيم يونان تلا فريرا إسماعيل يونان تلا دوما يعقوب يونان تلا ستم يوسف يونان تلا ما يلولو كيف أموكا يونان تلا tawfik nak la ko yalla di may ko préparer bi nga yew rek gis ko motax ma ne fama ni nabi yidlu nabi yi akhul nabi wa abul nabi fa zaka ishaqul nabi fama ni nabi kan mo yonenti kan mo yonenti abul nabi di ba yonenti di ibnu nabi do mo yonenti ha di jettu nabi di ma mo yonenti mu ne fa zaka ishaqul nabi mishri ne wa haqqi abi ishaq ma ni gen ci maqam sa ibrahim ngeen manul passé bokk fi kul mashhad maqamam bepp maqam ko am ci bepp fenu kay bepp mashhad ci mashahid yalla maqam ko fasiy ibrahim taxawé ma ngi gën ci maqamam wa ma hadha la kirsi maqam muhammad ak lepp lu la tax ci maqama ndox ci ndono ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam lam doon yent yalla muhammad mom bay wa ma hadha ma ngi gën ci ni bay la tax min ilmi kham kham wa hilmi ak mun wa hikmat ak hikmat wa sidqi ak deku ci yalla wa ikhlasi ak sel wa bazmi ak may wa sujudi ak kangel ni ko waaw ma ngi gën ci li yeb la fi shaykh min ghawri al mahabbati abhur aqasa an idrakiha kullu shay la fi shaykh am na fi baynas min ghawri al mahabbati ci khota yi mbeugel abhur ay geej geej yi ci shaykh ibrahim geej yi ni shuri ne aqasa an idrakiha kullu shay bepp sang ci goor yalla gatt na pour nga mëna xoos xootay mbeuke ci mawla na ci gatt ne nek do moy fi ne fo nek rek xoosal ci geej yi wax ko sama akhar mat na lu min jetti ni man akhar wa sa fi kayari ni rafira mishri da bi waxat ne wa hubbi abi ishaq fi qalbi man yadri wa bil nafs wal miqdar min wa bil qadri
وبالذات وسر المسؤول وباسمها وأوصافها بالشفت منها وبالوتر لفي الشيء معنى لو ترى آل صخرة لصاحت به فوق الجبال إلى الصخرة جنجيري يجمو جنجي ومك نحن جنجت فاسو ملمان جنجت مقام الشيباه من هو حب أبي بي فالين جنجي لن لجن نمان جنجت بك مولانا شيخ إبراهيم يس أها نحن بك شيخ إبراهيم موي مقام بجن ريشي كوسوف جنا بك ينتي على محمد صلى الله عليه وسلم تكون كبك ينتي على محمد mana cheikh ibrahim jelo na dara ko bi waxon na ko ci ay bayti do soxlo ni ci jara kon fim ne ni li ñu wara xëccu moy bëgg maulana cheikh ibrahim yes modom ne ma ngi geñ ci bëgg baye ñass wa hubbi abi ishaqa fi qalbi man yati bëgg baye ñass ci xol ku xam baye ñass man nga bëgg baye ta xamoo ma ngi geñ bëgg leen cheikh ibrahim bu nekk ci xol ku xam luy baye wa bin nafsi ma ngi geñ ci nafsu cheikh ibrahim am ngeen ana nafsu wal afaq ni yureno wol miqdar ma ngi den ci miqdar min hu bi qadri ma ngi den ci qadru fa qadri yo miqdar ma ñari waxam si di mu bakkar am sama neteli neene ben borom xam xam ci mauritani ma sha allah ñewon na ci misri laj ko haqa qadri yo miqdar yi nabi mu ne ñari maqam yo du ko wutal haqa qadri julli ci yonenti bi haqa qadri deg deg nit maqamam miqdar yi azim ak benen maqam bu ko wé mu ne ñaar yi mu taxali ni shiri ne ko demal kaw rax gaay fof nga koy xamé waji dem ci cheikhani laj ko ne ko man dal dama bëgg far bayna qadri wal miqdar cheikhani ko demal kaw la ca waji mu xamal waji jëge fofu ndax mo nekkul won nga taari bay rax ndax wol won na la ko yalla denk yaakaaroon na xeyna fu melni bay du ko meuna gagge sidi mama ko jete mu ne bam yegge kawla ñew keur bay fegi mel bi bogu kabir fay mo ngi bëssal bay tankam ne bay ne beut melni xam na ki fegg buntu woor yalla ay kat lene da ngay jox jël sa yitte jëm ci ñom fekk ñom lay sent ñewago bay na katché buntu bi ne ko ya farisan wala ya farisan midmani inni aqulu qadru al miqdar wadi la debu bay na ko ya warisan yow mi don no gaña bax na wor yalla wadi wali wala du bax la am xam xam ya farisan midmani yow jambaru nga war gi yow mi meuna war xamal li inni man bay aqulu qadru al miqdar dama lay wax ni qadru mom moy miqdar balé cheikh xidan la balé yow ci la ha ñaari maqam la be be hakatu muhammad yel bi ni hakatu ahmad yel te yonal ci wer cheikh sudan ben dem la so xamé ko cheikh sudan ben xamé yonti yalla muhammad ak cheikh ben dem la misri nene wo bi zati ma ngi gën ci dem ak cheikh ibrahim wo sirri masul ma ngi gën ci secret yalla la ko ci bay wo bismiha ma ngi gën ci turu dem ak cheikh ibrahim nes wo awsafiha ma ngi gën ci melok bay nes bi cheikh minha wo bi witri melok bay nga xamné par ñaar ñaar la am melo me nga xamne ñu per na da bété ñu ne ko do ko do wax ñu ne la ci sey am na ci bay ñas mahman ben mahna ci bay ñas am na ben sirru law tara ali sahati su feñalo su defon te jël ñi ñal doj doj lok la sahati yi taw ko ci da ñu sax la yu am har jël ta doj yepp ne te len sirru nga ko yalla wax koku moy misri señ bi dom do yak su nekkon fi di wax ci bayam wala ci mom man ne ci fanan nit ku bax la ku tabel gën tabel nak man nga tabi xaju ay man nga tabi tamit ci temps nga ñak temps lool nga day gisee mbokk talibé re am nañ fi jotay nga bay sey ci ñew ci wax ñom ahadu te inshallah ñu ñepp dañu walu ci xalam bi ndax man ta haqqa bi halati la yahmu minha hadiru cheikh tidiane newon na ku degg ci xal bi dund ci xal bi dund ci maqam ku téwé yo rek wañu la xal bu bon dafa melni ñun fi nekk ni ay kakatam la ci ko gisee dañu len melom bi inshallah sayyidul haaj faqat tawalna alayka wa akhadna min faqat tawalna alayka wa akhadna min awqat muslimina wa na'tazir illa anna ahbab ba'd minhum lam yarawu al-qatl wa ba'd minhum ra'aw rubbama mar'a umratayn wa kanu ta'tishina bi rubyatikum marra wa la yazalu yatamanna bi an yakunu ma'ahum ila tulu'i al-fajr ولكن الوقت عندكم لا يتطلب ذلك ونريد ان نسلم عليكم ميكروفون لتلقوا كويلمات قصيره وكتبوا الله لنا وللدائره الدائره العلى
ما شاء الله حضر هنا كثير من المقدمين الذين لا يسعني أن أذكر كل واحد منهم باسمه إلا أن الأستاذ إبراهيم كام ذكرهم ومن دبر قناة دكتورين بي إن شاء الله مساني أي كان دفن نعم من وقتنا كنا سيرين بلادنا كنا وقتنا كنا سيرين بلادنا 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 كنا سيرين